ndax ñun ñëpp ñoo bokk nekkandoo ci koñ waaye lépp dafa rafet te it bëgg nañ ku leen jàppale ci ab liggéey ndax gone bu nekkee ci koñ la koy jëriñ mooy mu liggéey soo bëggee lu sa morom am nga am ko te doo sàcc doo truand da ngay dem liggéey te gone yii yëpp am na ñu bëri ñoo xam ne amuñu liggéey te loolu it war nga leen ci jàppale bu baax a baax a baax deuxièmement it koñ bi am na ci gox yu bëree bëri yoo xam ne ña fa nekk ñuy ànd ak ñun guddeeg bëccëg amuñu ndox te dañuy jógee ba fu sori di ñëw fii di root ci te ñoom ñëpp ñu nag ñoom ñoo bokk nekkandoo te ndox mi ñuy naan ñoom war nañ di ci naan di ci sangu ñoo ñi nga jàppale leen gëstu leen bu baax a baax nga xam ne fépp foo taxaw di dimbale Aliya ngi nii topp sa ginnaaw waaye léegi ñoo ngi lay tàllal loxo di sàkku ci yow ndimbal di la ñaanal it li nga xam ne moom ngay yóotu yàlla dafa la ci lu kawe sa njort ndax boo amee ndam ñun ñoo am ndam bis boo ñàkkee it ñun ñoo ñàkk kon ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax ci kàddu yi jërëjëf. di ziare yéen ñëpp waaw di ziare sëñ bi bu baax a baax di ko ñaanal bu baax lii mu bëgg a gañe fu mel ne Aliya yàlla dogal mu gañe ko waaye dafa am loo xam ne maanaam ndawi Aliya tànk dañoo toog si yenn biir waxtaan ñoom ñu ne sëñ bi moom dañoo waroon a teel a wax maanaam boole ñu si mbir yi pour ñu teel see bokk ngir ko ñoom ñoo dëkk ci koñ bi fii yaa ko moom fii yaa ko war a gañe waaw boo gisee maanaam ñu yéex a ñëw ci liggéey bi ñoom it xëy na manque de communication la waaw maanaam ñoom ñi ñëpp am nañ yéene pour ànd ak sëñ bi waaye maanaam dañoo waroon a teel a maanaam waaw engagé wu daal ndax sëñ bi yoon la woon bu tegee ay ato nii pour mitin ñoom ñi ñoo war a nekk si ginnaaw ndax ñoo dëkk fii beneen bet ñoo fii yaa ko war a gañe ndax fii fi nga dëkk yow xam nga wala léegi nag moo tax gone yi yëpp nag ne nañ maate dem buñu demee daal leeral li suñu yéene ci sëñ bi xam nga wax ko tamit li nga xam ne tamit xaw nañ ñoo naqari tuuti tamit waaw tey ñoom ñi ñëpp a pare pour ànd ak yow. maa ngi yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu ndigal la yu bàyyi ko ci sëriñ bi xam naa ne sëñ Mamoun sax jar na fi kaddu googu rek doyoon na waaye damay yeesal ndigalu sëriñ bi rek sëriñ bi wax ne naa yëkkati ay kaddu ngir sant leen ci taxawaay bi di leen xamal ne itam lu mën a xew rek jotaay bi benn la dëkk bi itam benn dëkk la genn kaddu la amee itam muy baatub Cheikh Abdou Lahad Bara ibnu Cheikh Abdoul Fadal moo amee itam mu doon doomi Cheikh Abdou Lahad Bara ibnu Cheikh Abdoul Fadal doon jëmm joo xam ne itam jàpp naa ne ñun luñ ko xam-xam-xam yéen ñu ko war a gën a mën a xam ndax jëfinam ci doxinam ci waxinam dafa am jikko joo xam ne mën na à chaque fois di leeral ci jotaay yu mel nii nit ki la muy def ba nit ñi xool ko di ko gis di ko bëgg jëfam lay doon wala doxinam wala waxinam wala jikkoom te jikko dafa am solo ci doomu aadama ndax boo demee ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom di tagg ci jikko la ko taggee am na fu mu demee sax ba naan ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalidal xalbi lan faddu min xawlik ndi nga mel ba boo wootee ñu wuyu si la boo santaanee ñu jëfal la boo laajee ñu jox la alal ju bëri mayu la ko xam-xam bu bëri mayu la ko juddu gu rafet mayu la ko li la ko may mooy jikko ju rafet jikko bokk na ci ngëneel li nga xam ne mooy sàmm doomu aadama ba ko gis du ko mën a ñaaj Cheikh Abdoul Fadal mii itam ñi ngeen xamal ne bépp mbooloo moo xam ne gis ngeen mu topp ci ginnaawam di ko jëfal ñii di ay mbokk ñii di ay taalibe ñii di ay wëllëre jikkoom ju rafet lañ doyloo ba waral ñu topp ko ndax nit yor na ay milliards te bu gëstoo du gis kenn nit yor na lu dul jeex ci àdduna te bu gëstoo du gis kenn kon li waral nag ñu topp ko mooy jikkoom ju rafet ak kum gis nawloo la boole la ci boppam jikko jooju itam nag yaakaar naa yéen ñu ko war a gën a mën a xam loolu itam moo waral lépp loo xam ne seenu jàpp la wala lépp loo xam ne seenu taxawu la ni ngeen war a mënee taxawu la seen njabootu bopp gi nekk seen biir kër nu ko raw ngeen war a mën a taxawoo Cheikh Abdoul Fadal ndax lii muy def cee am ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Abdoul Bachir daf cee am ndigalu kilifaam di Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Abdou Lahad Bara ibnu Cheikh Abdoul Fadal jot ndigal ci sëriñ bi ngir mu wax ne ko da jot nga ndigal ci man ngir dem ci wetu président de la République jàppale ko ba ndam lim bëgg ci Touba mu am ko ndam loole itam kenn waru leen ciy jiitu yéen waa Aliya ndax sëriñ bi fu ne mën na faa amee ndam fu ne war na faa mën a amee ndam waaye ndam li ko gënal gëm naa ne mooy ndamul Touba Aliya lu mbooloo mi bëri bu leen gisul day mel ne gisul kenn lu mbooloo mi néew bu leen gisee day mel ne ñëpp teew nañ ndax yéen ay mbokki dëkkandoom yéen ay doomam yéen ay taalibeem kon nag lu ngeen mën ci jàpp ko am na stratégie politique boo xam ne danaa leen ko wax mooy politique porte à porte xam naa d'ici 5 jours wala d'ici fii ak ay 6 jours danañ ko tàmbali danañ ci waxtaan ak sëriñ bi ñu def ci comité boo xam ne
danañ indi fisi yi jënd ay t-shirt ñu sol ko wut ay pick-up ñu dugg ci biir sancaan yi dugg ci li wër aliya dugg ci biir kër yi wan leen fisi yi def politique porte à porte ndax loolu bokk na ci li ñuy dimbali te loolu sëriñ mi ngi leen ci tàllal loxo ndax yéenay jeunesse bi nga xam ne yéenay avenir u réew mi ëllëg yéenay jeunesse bi nga xam ne yéenay avenir u aliya ëllëg ndax aliya ëllëg fu mu mën a mujj rek ci seen loxo lay tegee te moom la fi yàlla teg mu doon leader boo xam ne mi ngi jàppale président de la République kon sëriñ mi ngi leen tàllal loxo ngeen jàppale ko bu baax a baax maa ngi jégalu bi nag ci Cheikh Mamadou Lamine Bara Fall mii nga xam ne mën nañoo wax ne mooy seen buntu ci sëriñ Galas donte yéen ñëpp sax ku ci nekk rek sa buntu bopp nga ci moom ndax moo leen bokk njaboote yéen ñëpp mu di leen sant bu baax nag te di leen gërëm tey di gën a am yaakaar ci yéen wax ngeen ko ci seen biiri wax mooy am ngeen yaqin ci ne day gañe waaye bu leen sañoon nag buy gañe day tàmbalee ci aliya gi fii di toole aliya de ku ne xam na ne bëri na lu Cheikh Mamadou Fadal liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji fii la ko doon bayee kon fii képp ku fi dëkk wala képp ku fi juddoo war ngaa nekk référence war ngaa doon koo xam ne foo dem waxuma la defaru waaye da ngay defare kon nag alhamdulilah rabbil alamin bi yàlla dogalee ngeen comprendre ko noonu mu di leen wax ne nag moom mii di Cheikh Mamadou Fadal la yaakaar naa luñ mën a seede ci moom yéen ci jiitu yéen kii lu mu mas a baax le fii la ko andi xam ngeen ci dara yéen lu mu mas a am bu dee benn fii la koy andi su ëppee benn nit fii la koy andi ci lépp nag yaakaar naa li mu fi def ci social def ko ci ay teranga dimbalee ko fi ay nit buñ ko doon lim du jeex ëttam bii mu toog tey de bët xonk na ba tàyyi dugg fi weex moo xam bëtub ku sant Mbàkke la wala ku sant naneen rawat na nag yéen ñii di ay dëkkandoom rawat na yéen ñii di ay taalibeem kon nag bu sooboo yaakaar naa yéen a fa war a jiitu yéen a fa war a mujj xëy na nag wax ngeen ko ci biir wax ji mooy manque de communication la woon waaye daf fekk na nit buy séddale boppam mooy mujj waaye xam ngeen ne fii guddi aliya la ci moom kon xam ngeen ko bu baax a baax ci biir loolu nag sant na leen gërëm na leen ci lii ngeen def rafetlu na ko bu baax a baax mi ngi leen di ñaaxit ngeen gën a góorgóorlu ci ak jub waaye ci ab yar ak i teggin lenn loo xam ne luy nuru coow wala luy nuru laneen bu leen ko def te bu leen ku leen ko def looy bu leen ko ci wuy provocation yi coow yi am bu leen ci kenn fekk yéen daal na ngeen ànd ko bi yar ami teggin nii ko kii njëkk a waxee rek yor ngeen seen i carte téye ngeen ko am nga lu leen loo xam ne wér na leen moo leen war te naroon ngeen ko kon nag waxuma la yéen ngeen def ko waaye képp ku leen gis te mën ko ko defloo na leen ko ko defloo ndax moom mi ndamam mooy seen ndam tayit seen ndam moom mooy ndamam ci biir loolu nag nee na yéenay xol bis bu leen neex yéen a koy tànnal seen bopp ngeen jàpp ko mu ñëw fii incha allahu rabbi ñu def fi grande mobilisation ba ñëpp xam ne aliya Sëriñ Galas moo ko moom fii moom bu ñu fi doon jaar muy taw wala ñu fiy jaar ci laneen di fi xewit aliya rek incha allahu rabbi kon sant nañ leen bu baax gërëm na leen damay jox Sëriñ Abo mu dolli ci ay kàddu rek ci turu sëñ bi. amiin jërëjëf tubaarkàlla